jërëjëf mbokk yi yéen ñuy seetaan ci naataange làmb ji ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziar di kontaan ci yéen saa su ne ci topp gi ngeen ñuy topp di ñu suivre ñoo ngi kontaan ci yéen bu baax a baax ku ne fekk nañ la fa nga nekk jox la wàccuwaay bi nga yellool di leen ziar bu baax di kontaan ci yéen ñoo ngi fii ci Caaroy seet si fi benn champion ndaanaan kulu faddirin boo xam te ni kenn du leen ko présenté ci làmb muy Mbengue Mboro barki démb dimanche mu bëre ak ki nga xam ne mooy Fils de Lirou mu nekkoon combat bu bari coow nekkoon combat boo xam ne tamit bari woon na coow lool ci commentaire yi ci chroniqueur yi ku ne ak sa xalaat yàlla dogal na nag combat bi jàll ki nga xam ne mooy Mbengue Mboro am ndam ci kaw Fils de Lirou danañu ñëw waxtaan si ak moom ci préparation bi ak ni mu bëree ak fu mu jëm ak coow yi am ci combat bi mbër nuyu naa la bàyyi la nga nuyu ak ñi lay seetaan. waaw di la nuyu Diop Ndaanaan ba ma sant yàlla julli si yoon di sant samay ñaari waajur di nuyu sama papa Modou Sala sama yaay Marème yaay Abi di nuyu fii nga ma fekk Caaroy 44 bi di nuyu ñëpp bépp quartier bu fi nekk rek maa lay nuyu si 44 bi yëpp di nuyu waa bloc 16 bi Diamaguène di nuyu sama dëkkuwaay Pout bi ma dëkk 37 villages yëpp di nuyu Serigne Sidi Alxuraan sama wasila ak sëñ Mouhamed Mbacke sama wóllëre ak Baye Moussa bu baax a baax maa leen di nuyu bu baax maam Abdou Mbacke waaw. mbër kontaan nañ ci yow bu baax jaajëf nuyoo bi am na solo sa combat ak Fils de Lirou su ma juumul ci Karbala nga jóge woon am ci defet nga jël Fils de Lirou pourquoi choix bi nekk Fils de Lirou. waaw ay Karbala dama bëre si maat Karbala jël jóge si defet mu doon defet boo xam ne tey amaana li ma jàngal sama vie la. waaw mu doon defet boo xam ne sant naa si yàlla. waaye neexul samay supporter ñu mere ma lool mere bi wanuñu ma ne dañ laa mere waaye wan nañ ne yow lañ bëgg dinañ ànd ak yow waaye wan nañ ne xol yi neexul man nangul leen loolu tamit pare ne leen maa ngi ñëwaat te su ma ñëwaatee beneen yoon laay jël Fils de Lirou du dara champion la moo tax ma jël ko mu bokk si yoon bi man xamoon naan trop tard bis dina mës a ñëw ma bëreet moom man loolu leeroon na ma nañ nga jël Fils de Lirou coow li bari ñu bari ne Mbengue Mboro combat risque la jël parce que dafa jóge ci défaite ñëw jël Fils de Lirou bi nga xam ne dafa amoon retard ci làmb ñëw tegale 3 combats 3 victoires daan ay boy yu ës nga ñëw jël ko ñu bari ne combat bi risque la. risque man sama làmb yëpp risque lay doon ndax tey soo amee ndam nañ naan am na ndam si risque bi ngay amee ndam mooy tax làmb jox la àq bi nga moom tey ñun chaque jour si suñu vie ñun bëggu nañ si tey lépp lu ñuy dem rek ñu wax ñu si coow lu amul coow baaxul lu amul coow rek si àdduna baaxul. ñun bëgg nañ chaque jour di dem si loo xam ne am na coow waaw Fils de Lirou du dara adversaire bu si bokk la rek ñu jël ko waaw. macha allah am na solo mais ñu gis tamit combat bi préparation bi da nga ko jël au sérieux journaliste sax dañuy wax ne ku woo Mbengue Mboro pour bëgg ko jël interview sax doo ko am Mbengue Mboro buñ ko gisee rek signature la te bu paree day tëjuwaat ci ruqam loolu adversaire bi moo toll noonu wala lan la. dañoo pare pour lambee neneen. waaw du dara journaliste yi tamit di leen jégalu mel na yow ay Fatma Dia ay Fallou Tall waaw ay Feuz ñëpp ñoo leen di jégalu ndax ñun suñu sañoon tamit li ngeen bëgg si ñun force leen koy am waaye man dama am ay kilifa am ñoo xam ne ñoo ne sama ginnaaw ñu doon sama staff lamb su jotee ñoom suñ nemaa nii lañ koy lambee noonu laay àndee ñoom lambee ko noonu ñoom nag ñoo si jëloon seen engagement ne ma nii lañ bëgg nga lambee ko loolu kese la waaye dama siy jégalu képp kuy journaliste lamb ji du cadre lamb ji ñun dañoo pare suñu vie ñu def noonu waaw da nga pare pour li des ci sa carrière nga continuer ko loolu waaw sama carrière li si des yëpp noonu laa ko bëgg a continuer waaw muy lamb bii mooy lamb bii di ñëwaat bi si toppat lépp si laa pare sama staff fiñ ma teg ma tegoo fa waaw macha allah am na solo mbër keroog sa ban stratégie nga andi ci biir géew bi sa diggante ak Fils de Lirou arbitre sifflé waaw arbitre ba mu sifflé nag man dama xam ne chaque jour Fils de Lirou soo ko soree moom day am avantage su cokkaas sa daw nga daw di ñëw mu daw riñaan la moom noonu la bëree noonu lay bëree Fils de Lirou nag dama ko taf arbitre dana pire ma dox si kawam man xam naa ne trop tard suñu wuree man ak moom amul kele bu may daal tant que songu ma paqueté ma moom amul lenn lu mu andi ak cabaxal boobu mu def te cabaxal boobu man maa ko bàyyi tamit damay jégalu waat samay supporter bu baax a baax jégalu bi xam nga mooy lan man ba ma defee action waruma woon bàyyi waaye damaa def action jàkkaarloo jël bi ba ma jàkkaarloo jël bi nag jàppuma ngemb
damay def action jàpp ma ngemb sagar bi laa jàpp ma manuel ko mu romb def 4 appuis damay jégalu képp koo xam ne moo ngi bëgge Mengu Mbor si erreur boobu ma def maa koy jégalu bu baax te duma dalati si làmb waaw kon liñ naan kon li la ñuy wax naan 4 appuis bi moo tax comme action bi mu jàllee yow da nga pare ci combat pare naa si soo xoolee xoolaatal làmb ji man ba action bi amee laa si dina jon moom mu dugal loxoom daw dóor cabaxal bi njëkk na ko dóor ma ba demul si la ko tegaatee mais est-ce que loolu wóor na wóorul moo tax ma ne la jéggalu si samay supporter ndax tey VAR su amul woon mu ñaaw mais sa adversaire tamit gis nañ ko mu ne moom deful 4 appuis su deful 4 appuis na dem si Malick Ngom mu raxasal ko sangal ko ay xaram mu jox ko ndam li mu xool ndax ñun loolu bëgg nañu est-ce que loolu la war a def pour am ndam bu fekkee 4 appuis amul moo xam de lu mu mënti def na ko def ñun daal ñoo ngi suñu ndam te suñu 4 appuis leer na gis nañ ko de mu ne day dugal recours yéen ñii ñëpp xam ngeen ne 4 appuis am na yéen journalistes yi yéen a njëkk a yuuxu 4 appuis journaliste yan journalistes yi làmb yëpp dañoo yuuxu 4 appuis ñëpp 4 appuis am na man seen gémmiñ ñi laa njëkk a dégg 4 appuis am ñun bu ñu dugal ñun arbitre wuñ arbitre bi moo ngi woon ci biir làmb ji arbitre bi la moo tax mu dem VAR xam ne na jël bu njëkk bi jël la da ngaa signalé moo doon arbitre bii nii arbitre bi doon arbitre xam ne na jël bi jël la arbitre boobu moo gisul jël bi moo tax mu bàyyi action bi dem léegi nag après arbitre bi ne si digg géej bi moo dem VAR moo ne leen xaar leen ma dem VAR ñëw si la demee VAR ñu gis arbitre jox la victoire nga daw dem ci Diop de te bu suuf jox ko ànd dem jibile ànd ak moom gën koo yokk courage ci combat bi mu jëm loolu lan la waaw du si Diop du si keneen ak keneen ñun banlieue bi lañ doon bis boobu dañ ko def ngir banlieue bi waaw dama ko def ngir banlieue bi ndax ñun amuñu lu dul banlieue bi ndax nit fu mu dem rek am na ñu ko bëgg am na ñu koy bëggee am na ñu koy dund comprendre nga moo tax mu demee noonu suñ ko joxul tamit waaw yoruñu xol julli dañ ko koy jox force ndax moom moo ñu gën a jege Tapha Mbeur tey kan la doon ñaanal ndam du Fils de Lirou waaw noonu la demee mais ñoom ñaar tamit ñoo bokk Cambérène ñoo bokk écurie waaw ñun tamit ñoo bokk banlieue bi tey am na ñoo xam ne suñ dëkkee Yëmbal man may bëre dañuy ñëw force waaw noonu la demee donte tamit ay coow amoon na fi mais keroog gis nañ ne tamit bi arbitre yëkkatee sa loxo supporteru Diop Doy ñëpp dañoo zibilé comme si nga seen mbër moo daan waaw noonu la rek foo dem si àdduna man tuur laa mbëru tuur laa man foo dem si àdduna yàlla daa jël am na jëmm yu fa ne yàlla jël seen biir xol dugal ma si man du ma mbëru koñ du ma mbëru ruux du ma mbëru lii man mbëru dëkk laa waaw ak lu mu munti mel man mbëru dëkk laa te bis buy ñëw nag ñoom ñoo xam ne man mbëru dëkk laa voilà am na solo léegi sa combat ak Fils de Lirou jàll na am nga ci ndam Mengu Mbor fan nga jëm adversaire yi man gaa xam nañ fu ma jëm demi-finale la woon rek final loo bëgg a wax Tapha Mbeur waruñu bëri Tapha Mbeur waaw lamb la de waaw léegi amuñ keneen ku ma fii tëkkuwaat ku dul Tapha Mbeur laay bëreel mais Tapha Mbeur nag waa Parcelles su leen neexee nañ ma xaar Tapha Mbeur nag fi ñoom li ñu kawoon yëpp nañ ko jëlaat kaw ko si Tapha Mbeur nag neexul deret ndax gaynde gu fanaanoo mer la ndax bis bi mu gën a bëgg ci kayaram la ñàkk mooy keroog est-ce que Tapha Mbeur du metti ci su ñëwee ma génne ko lamb ji xam nga bis bii da ngaa gënoon bëgg ñàkk ko ñun lu ñu gën a fonk la ñàkk gënu yàlla doy loo ko mais est-ce que Tapha Mbeur mën nga koo génne lamb ji ma ñëw ba léegi maa ngi fa mais Tapha Mbeur gaynde gu fanaanoo mer la de déggoo ma maa ngi Parcelles ba léegi à part Tapha Mbeur maa ngi Parcelles ku ma lamb booleel ma bëreet yow Bécaye bu Parcelles déggoo lu ma la wax ku ma lamb booleel ma xam ne lamb bii lamb bi ma jëmale kanam la ma booleel yow ma bëreet yow sa diggante ak Bécaye kay lamb gënu koo jaar déggoo lu ma dégg nga gars yi Bécaye bëreewu man moom man instant yi nii Diop kii nii gëm daana man damaa bokk si lamb man lamb lépp lu war si lamb su ma dugg si stade di nga xam ne mbër baa ngi nii man weeru lamb sax nga xam ne man nitu coow la man weeru lamb rek da ngay xam ne Mengu Mbor am na combat Fils de Lirou nii tey coow bu am si lamb ji yëpp moo wax moo bëri wax te man waxuma defuma dara may naa ko coowu lamb comprendre nga voilà si man la loolu si man la sooy bëreet man dama ne la Tapha Mbeur maa ngi fa nañ dem baat keneen andi ko mais Tapha Mbeur bu jëlul sa avance ban adversaire nga ciblé waat nga Parcelles rek moo am ay mbër kay dégg nga loolu ay waxu supporter yow yaa wax ñu dégg waxu supporter yow ñii di ay ñi ñooy man maa ñëw waaw wax ñi ñooy jëmm ji xam nga amul micro li muy wax du génn yow yaay wax déggoo lu ma la wax su ma jëlul tapet la
te su ko bëggul man bëgguma ko. kan bu bëggul. Tapha Mbeur su ko bëggul bëgguma ko. voilà noonu la demee. mais lan moo tax Bécaye waxoo ci moom dara te Bécaye ci Mama Lamine bu jaxaay la. waaw loolu suwaawam la moom Bécaye loolu moom la ak victoire am ak Mama Lamine yëpp moom la waaye dama la man jamono jii ma toll. waaw nag bu nekk si gétt laa. te fi ma wax jaaral fa laay jaar. macha allah am na solo mais bu loolu yëpp passé ku ne xam na ne Diamaguène dafa jëm si ay bis. ay bis yu mag. muy le 19 ak le 20. Liss Ndiago war a tijji ñëw jox Siteu. noo ngeen di waaj loolu. waaw ñaar yëpp ndam di si ñaan yàlla suñ borom suturaal ñu si ñu am si ndam yu seddu guy. yu seddu guy te gaaw te gëm nañ ko am nañ yaxin bi. xam nañ ne ñaari bis yooyu yëpp bisu Diamaguène la. wala 16 bi yëpp soo gisee instant yi ñëpp loolu la ñuy waaj. tijji nañ ko rek ñoom nañ ñëw eggali ko. waaw. mais tamit waa Fass yi tamit ci combat boobu laay njëkkee ak yow waa Fass yi tamit jàpp nañ confiance trop ci combat bi ndax keroog signature dafa am lu am ñoom nee nañ seen mbër dafa touché seen mbër. waaw waa Fass daf ko dominer ci signature bi. waaw waa Fass yi ñoom suñ jàppul confiance lu ñuy def. kan mooy yóbbu sa mbër di bañ a jàpp confiance. mais communication bi dafa changé ci diggante bi. ndax Liss Ndiago lañ doon wax mooy ërtal Ada Fass mooy dox ci kawam Ada tapet la. waaw ñu gis Ada Fass dóor Liss Ndiago gauche droite. loolu moo leen gën a dugalaat ci combat bi. loolu ñoom ñaar ñëpp laay wax xam nga tey làmb cadre làmb la. nañ bàyyi génn cadre làmb ndax tey amaana ñun suñ nekkee si cadre làmb nañuy làmb rek. waaye léegi signature ngay dem. di def geste yoo xam ne dañ la siy xeeb. loolu nit war na ko bañ. ndax yow sa gàlle soo fa nekkee sa papa toog sa yaay toog da ngay yaru. comprendre nga kon am na yenn place yooyu dem ñun du ñu ay noonu. lii set aare suñu bëree samedi lundi mardi ñu fàtte ko. dëgg la nekk si leneen. kon nañ bàyyi yenn yi. ñu ko siy bàyyi. mais est-ce que coow yooyu tamit du supporter ñoom ñoo koy inventé. waaw ñoom la rek waaye tamit dama ne la ñoom la rek seeni biir xam nga lu ma la wax. waaye dama ne la waa Fass ak waa Diamaguène tey am na ñoo xam ne fii Diamaguène la ñuy jóge di dem Fass. am na ñuy jóge Fass di dugg Diamaguène comprendre nga. kon moo tax jàmm kese moo si war a mën a am. voilà benn tàkkusaan la te ñaari mbër yooyu ne si digg géew. day jeex après ñu ne si leneen. waaw di si ñaanal Liss ndam. macha allah am na solo ñu ñëw ci le 20 bi diggante Siteu ak Balla Gaye numéro 2. combat bi nekkoon ci diggante ñu naan day am. ak du am. ñu dem ba combat bi de 5 jours wala 6 ñu ne combat bi day confirmer ne day mujjee am. loolu est ce que warul wàññi dara ci préparation ki nga xam ne mooy Siteu ndax boo dikkee ci kaw si ni ñu communiqué mooy ñoom dañoo jàpp ne waa kër Balla Gaye xamoon nañ ne combat bi day am ñoom lañ doon nelawal. loolu yëpp ay pexe la rek Diop. ay pexe la loolu am la loolu di pexe. yow Diop sax xam ngeen ne yéen loolu pexe la. déet ñun xamuñ ci dara Siteu moom xam nañ day bëri la fe Diamaguène ñoom xam nañ ne Siteu day bëri la fe. kon Siteu moom mi ngi doon waaj. Siteu pare na. mosul teggi tànkam. Siteu yow ba mu ne laa ba muy avant muy jóge États-Unis la ne la pare naa na doon suba kooku pare na. comprendre nga. Siteu pare na loolu ay pexe la day amat du am. ñun xam nañ ne la fe Siteu day bëri. pexe yooyu ñu doon lal nag ñoom la seeni mbokk. ñu àndal seeni mbokk lal waaye la fe Balla Gaye day sëgg. mais loolu nag est ce que seeni pexe la ak seen ay mbokk est ce que nekkul décret bu wàcc rek. parce que loolu dafa yomb décret boo xam ne Aziz Ndiaye moo génnoon ne amul moo génn ne mooy am day am. non du Aziz Ndiaye mooy CNG. non du Aziz Ndiaye de. kan la ñi doon def si test de passe bi ñoom ñoo génne seen communiqué ne Siteu dañ koo aj. waaw Siteu dañ ko aj. waaw léegi Malick Ngom moo waxoon ne Siteu day déglu ba xaw ma dañuy jël avocat. waaw dañuy jël avocat pour léegi loolu la ñu wax waaw léegi démb Aziz Ndiaye moo dugal ne lamb ji day am. parce que moo tax Malick Ngom génnul ne lamb ji day am. parce que ñi ñu wax ne ñoom ñoo aj Siteu ñooñu waa CNG léegi CNG ñoom dañoo jël ay avocat pour dem rek la ji pour combat bi am mais nekkul Aziz Ndiaye moom moo génnoon ne combat bi du am. waaye léegi lan moo tax Aziz Ndiaye moom démb moom lii bi dégare bi wàccee si moom. mais peut-être ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk seen promotion combat. waaw CNG am ci ay bis yu ñu jógee am yu ñuy réglé nekk ci reliquat mbër yi ak mbër yi def dégâts yi ñu war a aj yi ñu war a suspension yooyu noonu ñu nekk ci te ñoom ñu nekk seen promotion combat bi des une semaine est-ce que bu décret bi génnee duñ gaaw yëgle ko. pour nit ñi mën a waaj. xam nga fan la doon safee. Malick Ngom génn kon lu mu génnee woon leeral nit ñi. fa la doon safee waaye Aziz Ndiaye démb yéen journaliste yëpp. Aziz Ndiaye ngeen esati ne lamb ji day am Aziz Ndiaye fi muy waxee ne lamb ji day am. dëgg la comprendre nga. ñun du Aziz Ndiaye mooy diriger. Aziz Ndiaye daa yor mbër muy Balla Gaye mbërëm Baye Ndiaye xanaa tëggul.
Baye Ndiaye moo tëgg lamb moo tëgg. mais pourtant Baye Ndiaye moom moo def déclaration ci Alburax. waaw moo def déclaration ñun Aziz Ndiaye lañ dégg. mais Baye Ndiaye tamit wax na. ñun Aziz Ndiaye man de Aziz Ndiaye laa dégg. waaw Aziz Ndiaye la dégg mais pexe boobu nag du jàll. la fee daal dañuy bëre. ñoom nañ ñëw daanu rek ci kàttanu borom bi. est-ce que dina yombe noonu. waaw ba bis baat jàmm. Balla Gaye 2. ba bis baat est-ce que jàmm dina yombe noonu. waaw ba bis baat jàmm. man daal yow jàpp nga ne bu doon jàpp nga ne Siteu amul mbër bu ma ko tiital. xam nga ñu bëri sax fii nii Siteu bi léegi la ñu koy topp. man Siteu ma ko seeraan mbapat. Siteu amul mbër bu ma koy tiital. ak Balla Gaye 2 preuve yi mu def ci làmb. waaw loolu moom la lépp na ko jël. waaye su bis ba benn takkusaan la da koy daan la 20. yomb na de. waaw ba bis ba jàmm. mais Mbengue kontaan nañ ci yow kàddu gu mujj gi. kontaan si yow tamit di ñaanal tamit Thiaroye 44 am naa fi ay rakk yu war a bëre ku si mel ne Papa Jaba dama koy ñaanal ndam bu baax a baax gis naa làmb ji combat bi ni mu si toppee ak doomu jàmbur seen bis yi ñu jëm di ñaanal tamit Ndiasse 2 maa koy ñaanal ndam bu baax a baax ak Abu Ndiasse mu ndaw sóora maa leen di ñaanal ndam jàmm gën bi tamit képp ku si am combat maa lay ñaanal suñu borom defal la ndam lu seddu guy maa koy ñaanal bépp mbër bi fa ne am combat di sant tamit fii ma ne samay xarit aw ma seen fay koñ bii ma dëkk samay rakk aw ma seen fay boo yi di toog fii yëpp aw ma seen fay ndax ba làmb ji taxawee ba tey dañoo toog sonn si làmb ji képp koo xam ne jël nga sa ñaq def ko si làmb ji maa lay sant di la gërëm di sant samay grand jël nuyoo bi teg ko si las ndax ñoom ñëpp ay zo pom bi Malick Ndoye Pape Faye ñoom ñëpp ay bas Pikine waaw maa leen di sant bu baax a baax ay alu tala ñoom ñëpp gis nañ seen taxawaay di bëggee képp koo xam ne moo ngi dëkk si quartier yii nii waaw maa lay sant bu baax atkan Bamba Diaw tamit maa koy sant bu baax Bamba waaw di nuyu samay xarit bu baax a baax a baax di sant tamit Alpha Bey maa koy sant bu baax a baax di sant Moussa le maire ak Tafa Ndiaye Bas Diop maa koy sant bu baax a baax Khadim Sall Mame Cheikh fast food maa koy sant Khadim Faye maa koy sant bu baax a baax a baax gis naa taxawaayam bu baax sama grand Alpha Bey bi dugg orange maa koy sant bu baax a baax grand Ngagne Diop maa koy sant ko su amaat lak si kiri maa koy sant sama grand Mëgëy bu Lamsar maa koy sant bu baax a baax a baax sama grand Cheikh Sall maa koy sant waaw di sant jàng naa maa koy sant bu baax a baax a baax maa ngi sant waa waañ bi jigéen ñu koñ bi ñëpp maa leen di sant gis naa seen taxawaay bu baax Tafa vélo Bàcc Fall maa koy sant bu baax a baax a baax borom marché waaw di ko sant Alaaji Sogg ak Lamine Joola sama benn xarit dama koy sant bu baax gis naa taxawaayam ba ñuy xale ba tey ñooy ànd bàyyiwul gis nañ làmb ji ni mu si wane na jëfu xarit dëgg la def si làmb ji nii ñoo koy sant di sant jàng naa bu baax a baax Cheikh Sall di sant pàcc bu baax a baax maa koy sant waligéey aw ma fayam waligéey dama koy sant bu baax a baax a baax gis nañu reer yi restaurant Samba Linguère bi gis nañu reer yëpp lépp lu mu def gis nañ ko si làmb ji nii di sant Margo Cissé bu baax sama grand Alsan Cissé ay ñoom Mia maa leen di sant bu baax nday dégeen maa koy sant di sant Vito sama benn booy bu dëkk Parcelles maa koy sant bu baax a baax a baax Vito maa koy sant Parcelles la dëkk dafa bëgg te yàlla tax ma gis ko mot Aïssa Saliou lu ne dégg nañ ko ak Mamadou Lamine Ndiaye maa leen di sant bu baax abaabu ginnaaw raay di sant tamit waa ginnaaw raay waa yëmbal maa leen di sant Kër Massar ñëpp di sant sëñ Mbacke mii maa koy sant bu baax ndax oto la jël jox ñu ko billaahi démb la ñuy soog a delloo oto bi démb oto la jël jox ñu ko di sant waa Samsam 1 Samsam 2 Samsam 3 di sant Bari An Bari 1 maa koy sant bu baax gis naa taxawaayam waa Tali Maam Jaara sama yaay Asu Diop gis naa taxawaayam di sant Mbay Xadaa bu baax a baax waa Lamsar waa Touba Thiaroye maa leen di sant ba waa sant ñëpp maa leen sant 37 village u kër tuuti yëpp 37 village bépp village bu fa ne waa 22 maa leen di sant bu baax a baax a baax waa Tiwaawan sama mafia Tiwaawan bi maa leen di sant waa Fuuta am naa booy jóge Fuuta ñëw si lamb bi waa Touba maa leen di sant bu baax a baax a baax di sant ñëpp képp ku ñaanal Mbengue Mboro tamit Mbengue Mboro moo lay sant bu baax a baax a baax di ñaanal ñëpp ASC yëpp bépp ASC bu ne fii 44 bi zone 5 maa lay sant di la gërëm di sant limaamu rakku Alaaji Mbay maa koy sant bu baax a baax di nuyu ñëpp
di bëgg ñëpp maa ngi sant samay xarit jërëjëf mu nekkoon Mbengue Mboro ñu seq ak moom waxtaan bu am solo ñu leen di jaajëfal di kontaan ci yéen saa su ne yéen ñi ñuy topp ci naataange lamb ji di leen jox dig daje beneen yoon ak beneen champion di kontaan ci yéen bu baax jaa ngeen jëf